salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen ay ca tey mayonnaise loxo lañ leen indil li ñuy njëkk a def mooy clarifier suñu ay nen maanaam séparer les blancs des jaunes buñ ko defee ba ñu def kuddu moutarde tuuti citron wala vinaigre daal ci def tuuti xorom commencé nag yëngal da ngay yëngal di sotti dëwlin bi liñ naan filet d'huile voilà filet ngay sotti parce que dëwlin bi soo sottee lu ëpp rek dans un premier temps day dog après ci kanam bu mayonnaise bi xasee ba jàpp mën na supporter nga sotti lu bëri mais sooy soo commencé filet d'huile ngay def c'est-à-dire di essayer di incorporer jaune bi di incorporer dëwlin bi ci jaune bi voilà noonu ngay def ba sa mayonnaise jàpp bu la neexee nag nga soog a commencé gis nga ci instant bi di yokk quantité d'huile bi ngay def mayonnaise bi nag c'est pas difficile mayonnaise bi nii en temps réel maanaam 10 minutes matu ko bi may def mayonnaise defe naa ci 8 minutes la toll mayonnaise bi pare nit ñi ñoo koy diaboliser rek mais lu yomb la lu gaaw la voilà et puis c'est beaucoup meilleur que yi ñuy jaay ci conserve yi donc bu leen ko tàyyi essayer leen ko di ngeen ko réussir c'est pas diable du tout ay ca mi ngi noonu gis nga ko may sotti di yëngal di sotti di yëngal sa mbagg dina saf tuuti nag mais xam nga 8 minutes yàggul ay ca ñu daal di pare ñu daal di koy dajale jëlal texture bi ñu am ferme mayonnaise bu ferme la ñu am jëlal voilà mangoogu bu ko defee nag lu ñuy def tout simplement rek mooy ñëw daal di koy assaisonner gis nga ko ma daal di ciy def soble loolu mënul ñàkk laal poobar daal di ciy def tuuti cube voilà da ciy neex bay bëgg a dee bu ko defee kum neex nga laal sa soupçon kaani pëndax man tuuti persil laa ci sànni noonu jëlal mayonnaise bi pare na yomb gaaw neex jëlal ma lii man nag dama doon defar salade de pâte dinaa leen dugalal recette bi suba moo tax ma defar mayonnaise maison parce que xam naa ni moo ciy neex ay cama nga noonu lii laa leen indi loon bu leen fàtte abonné aimer partager bisous